Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. taxul ma nekk pertalemaan taxul ma nekk nit ku yées nit ku baax laa man dimbali naa ku nekk mais natt bu ñëwee dama koy dal mais yow nangul assumel nga ni man dama la doon jéem a teg dil man dil laa lay teg man lu may doyee sa taat man bañ na ko ba tontoo ñàmba seet moomu paa bu perte bu torox boobu bi ma owee dama ne ko déedéet du ma ko def barki alxuraanu karim mais li nga tëgg moo tourné waat sa kaw te jooyagoo man duma la ñaan yàlla duma la tëpp ndax duma def yooyu xaw ma lu bon man boromi àndandoo laa man dama fees dell man nit bu ma joxee saafara sax ne ma sangoo ko dama ko teg dama koy sànni na le li may aar maa ko xam mais yow jooyagoo barki Seydina Mouhamed jour boobu noonu paa bi daf la teg dil ne la yor naa ay yëfi diw ñaata yoon yow woote nga fi ba Dubaay di wut samay ayib ka nga woo daf la enregistré te loolu dina génn kooku ne la non non yoratuma ko maa ngi toog ma ne ko wax ko li mu ne ko waa instant yi lu koy daaneel rek laa bëgg mu amal la ban njariñ nee naa la man yow tant que amagoo si ndam ci xam nga kañ ngay am ndam ci si man ma teg sama passeport douane wala police Sénégal ne ma madame suivez-moi yow doo yëg sa vol wala ma wàcc aéroport ñu ne ma madame yow doo génn parce que da nga am loo def taat bu génn nag moo gën ñu tere ma sama dëkk tey jii maara day taali membre sama famille kenn ku ci wàccoon liggéey dinaa ñëw ci bàmmeelam dinaa fa toog dinaa ko layal dinaa ko sottil ndox dinaa bale foofu dinaa buddi ñax yi mais yow li la metti dafa bari sa xol bi sedd tu n'es pas heureuse yaa xooma de man baax naa ba pare nattu nag ku ne lay dal dama ciy jàng defaruwaat ci gën a gëm sama bopp nekk ci sama liggéey dootuma la topp topp ma la ndax yow dèjà bu dama la mën dama la dóor ba nga tëdd ma dóor la bitar ñi la ngay xulleeku noonu ma dóor la ba nga tëdd bi ma la dóoree ba nga tëdd lenn rek nga mënoon man ci man ne da ngay génn samay ayib ba tey gañe wu dama la gañe su ma la mënoon dëggantaan doo génnelu samay ayib sa moroomu jigéen sa nawle jigéen yow yaa ruy kon nooy jooy bu ma dóor ci sénégalais li ngay jooy yow yaa ko xam yaa koy jooy man mi war a jooy man fu nekk nii man ñu ngi may dalal man lu ma metti woon dañ na man nit mënuma yàq man Dubaay gee ma nekk daan sama doole nekkoo ma fa taxawaalu kat nekkuma nit ku bon su ma doon taxawaalu barke yonent bi du ma xëy di live 24 heures di wut lu ma am kon dinaa sañ sa ba jekk gàddu sama saak dem ci fa ñuy taxawaaloo mais yooyu nekkul ci man mais natt ku nekk lay dal na sama ay moroom Dave may ma ñëw dafa dal sama ay moroom te duma leen juger mais yow nga def li ngay def say affaire njëkk ma falaam moom moo ma njëkk falaam sama photo barke Serigne Babacar si ak avion bi yàlla na këpp moom moo ma njëkk falaam te ki ma njëkkoon falaam daf ma falaam ne ma soo génnulee ci Rokhaya Fall dinaa dugal lii ma wax ko la ma koy wax war ne ko man du ma ragal man kenn du ma tënk ma ne ko génneel mu génne nga toog di jooy nga def say def man lu ma lay piéger yow xanaa yow soo déggee audio yooyu sax kooku ba ma koy wax mooy paawutu couleur bii bërëngu ci gazon yi tontoo Alaaji Fay bi mu may wax loolu nee naa ko yii kaaw bul def loolu moom dama ko respecté woon daan ko wax kaaw moom moo ma wor magam bu jigéen temps Xadi Sall ñëw na Dubaay man Dubaay ku may dugal ci marché bi danga may fay 500 dirham 80 000 francs ndax location dafa cher temps amul ma ànd ak temps Xadi Sall ànd ak ay jarbaatam muy jarbaatu Californie ma dugal ñoom ci marché bi jëndal leen lépp lu ñu bëgg fu ne ma dugal leen fa ñu jël taxi ñu ñibbi temps Xadi Sall yëkkatiwul dërëm ndax xaaruma ko ci moom ndax dama ne sama tante la sama mbokku tukulóor la xaal pulaar la su Californie demee ba ñu mën ko nu mu tudd ni ko kii waxee bañ koy mën a manigancé mu xool ci loolu mu xool ci ne suba man damay am jëkkër wala dara dama amoon ci moom wóolite rek mais nii lii nag daf may tax ma gën a defaraat sama bopp képp ku ma xas amul problème sama bàkkaar nga ma wàññil képp ku ma waxal lu ñaaw kooku yow la aw ma seen jot tontuuma leen man sama geer genn la muy amaja mais keneen ku ci nekk weñ yeex yooyu lijjantiwuma leen ku ma ci xas loolu sa affaire la mais bu ma dóor ci sénégalais li muy jooy moo ko xam te jooyagoo de parce que da nga tooñ ay nit tàngal ay xol yaa ma di gaaral chaque jour ne ma Ramza bàyyi ki ngay gaaral man heure boo ma gaaralee dama lay gaaral te gaaral yi da kon na bu yàgg bi maman vulgaire ñëwaatee Dubaay ba yëkkati sama perruque ñëw jox ko nga daw bind ci sa story loolu ñëpp gis nañ ko naan di forcer connaissance yor say 6 perruque kan moo may njëkk di gaaral ci suuf lay def léegi man su ma génn fayu ñu ne man dama koy gaar man damaa am jot kii nga xam ne alaku na ba pare viom yàqu na kii li muy jooy moo ko xam
ndax barki démb ku ne xam na ni dama fee muccaat ay bopp yabo yu saf bopp yabo yooyu lay jooyu ma bëgg ma dóor ci sénégalais yi accake bu tàng boobu ma lekk au brésil moom la bëgg a lekk si barki démb gisoo leen ma ci neex soow ma jënd fa ñaari mbuusu soow yu fukki dërëm tàllal sama loxo mu def ma mar li muy jooy moo ko xam bu dee mangu xuuru xar bii fu mu nekk nii ñu dëbb kaane xorom moom ngay jooy paa bi mbaxalu saalu bi fett yii mbaxalu tiir yi ceebu tiiri fett yii moom ngay jooy ajjuma tay jii nii li ngay jooy yaa ko xam ndax ajjuma tay jii bu la sañoon nga ñëw fee ñu denc sa yaay nga ñëw jàng fa sottil ko ndox ñaanal ko ay yaxam sedd amagoo ndam ci man mënoo ma éteindre paa bi tey laay gën a jug ca kaw gën a defaraat sama bopp xam man maay kan erreur du ñàkk mais du ma nit ku bon de li ngay jooy yaa ko xam muccaat yu safi fett yi ceeb yi xeeli ceebu mbay mii ceebu risatul bii ñu def ñaam bi pëllëx bi ngay réefe nga bëgg a toog wala boog sa pain christian bi dalaa bàyyi nga toog di jooy bëgg ma ko ji bu ma dugal de bu ma indil benn riir te bu ma jooy fexe nga ba génnee fu mu nekk ni sama aana ba ma toog jàpp sama ñàmbur ambiance bi nag xam nga ne yow man dama koy ambiance dama koy ambiance damay ruube damay kaf damay ànd ak nit ñu baax ni loolu mënoo ma ko téye lii nga def ni taxul man may génn di làqatoo ko jooyo ko kii lay am na ba pare jàngat laa ci am ak defaruwaat ci ñi may bëgg ñu ngi may bëgg ba tey ñi xam sama jikko ñu ngi may xam ba tey jii su ma nekkul woon dara kenn du ma génnal samay ayib mais yow bàyyil di def ci suuf bu ma fayoo ñi naan maa lay gaaral man aw ma sa jot 1 2 3 yaa may gaaral 1 2 3 nga dem wuti ji association de malfaiteurs ci li nga nekk nii kenn nekkatu ci génnal ci lii góor gi Ama Dia man mii góor gi jambal jaw man maa la wax lii sa doom sa ex sa doom génnal ci lii nii àddina bi jeex na ba pare mën nañ xëy tàgge ma la wala ñu xëy tàgge la kon génnal ci yi ngay def nii yi ngay def dafa xeewi waaw kañ nag live bu mag bi nag boobu suba la incha allah live bu mag bi boobu suba la ñu daal di waxtaan parce que góor gi Ama Dia mii toog nii di sërxat di jooy ah maa war a jooy te jooyu ma di man mi nga jël tasaare ma ci àddina kompaloo ma ñii di ma yàq te xamuñu ma te xamuñu ne njuumte du wees ñii di ma wax lu ñaaw ñii di ma waxal loo xam ne xamuñu ma ko man maa waroon toog jooy bay bëgg a dee waaye dama ànd ak muñ jël lépp teg ko ci loxo yàlla bàyyi lax yàlla mosuma la kompaloo lu may doyee sa taatu mag lu may doyee taatu mag dëkk bi ñàkk xaalis nit ñi umu nga naan maa la doon kompaloo te noonu la mënee duul nag bëgg ma dóor ci askan bi naan maa la doon kompaloo man kompaloo ma la de ñambe seen moomu Arjun Borsi tonton ñambe seen moom moo la doon teg bi dir dama ko bañ sax ma ne ko déedéet bàyyi bul yàqul sama der mu ne ma non bàyyi moo ko lool parce que moom moo gën a imbécile la parce que fii la fii toog naan day xeexal jigéen te mu ngi nii bëgg jënd say taat ma ne ko kon yéen la ala mani waa nga def li ngay def sénégalais yi bëgg bàyyi wuñ ma ñu ngi ma jàpp doo ma bàyyi ma jàpp sama ñaambur barki démb fii nga toog di ma kokkali bi sama jàmb génnee nga di ma kokkali naan maan paa jaw sa gémmiñ gu gudd amoo nawle amoo gàcce bu dul dara nga xool sama ndijaay yi nga doon fréquenté démb xale laa nga di ma paa jaw mii daal naa ko dóor ba mu tëdd wax ko lu ñaaw waaye buñ ma indilee ay ayibam du ma ko teg sa bët yooyu nga nàmp murle sa kanam gu bon nga soxor dee paa jaw bu gën a neex bu ma la jàppee suba bu ma la jàppatee nga toog di jooy looy jooy nga teg sa dil bi marché wul ñëpp xam ne dil nga teg man teguma dil man awuma jot boobu ku dégg audio yi xam ne man dama ko bañoon boo jógee di xulleeku di mel ni signal bu indisposé nga torox maa ngi nii aéroport di ñibbi incha allah dooma saagaloo li nga ma doon message noonu yëpp di ma kokkali parce que boobu xam nga ni am naa choc ndax gor laa bi samay yëf génnee bu ma leen nee aw ma choc damay duul am naa choc am naa lu ma metti waaye samay mbokk ñoo ma encadré ni ma muñal rama ñun xam nañ la mais erreur du ñàkk nga woo ma allo Pa Diaw yow la nii xaar ci ambiance nga nekk mag bu ñàkk fayda Pa Diaw nga bëgg ma génn ne tay laay la ñu interdit ma fii xalaatuma ko sama yaay ceeb yu neex yi mooy toog bu mbay baal mën a ceeb loolu di ci def mango loo ma wax fu mu ne du ma saagaw ma waxuma wax bu ñaaw duma ko def ñëw Sénégal di ñibbi si dafa neex soo ñibbee toogaat benn 15 jours 20 jours am sa billet daal di ñëwaat mais ne fi topp la ci say folie naan tay laay nangam taan tay laay def lii yéen a ma def lii du ma ko def lu ngeen yoraat génne leen ko mënoo leen ma génne lu ngeen génnewaat kon mais bébé je vous adore Pa Diaw a ngi nii xam naa suba nag laay toog ma sañse ñu live ñu ambiance mais jooy yi muy jooy lool de barki yonent bi barki démb bi ma demee cour cassation naan ko
lekk fa coof loolu lay jooy ci la bëgg a lekk ndax mu ngi ma naan man sa muus bi jox ma bopp jëndi du ma la ko jox su ma la fekkee foofu bakku laay jël sa doq lu gudd nga ñeme gàcce nga bon sa moroomu jigéen sa doom nga ànd ak samay ndijaay plus de 25 ans su ma dee def yëfi golo wala ma mel ni zipothérapeute doo ne ma Ramzy dama bëgg nga génn ci yi nga ba ma dama sa moroom réew nga torop waaye nga dem ba may defal génn sama ayib nga bëgg ma toroxal tontoo coo mbaay rimbax papax bu subaa naa la tega rimbax papax bu fett nga naan rimbax ma ko fit waa jëlal ma yooyu coofi fett waa Émirate commandant de bord lay la lu paa bi naan ma rimbax la ko paa bi naan nga tontoo ñaambe moom amul gàcce ndax moom askanu tukulóor am la jël moom toroxal ko sa mbokk fu ma tourné ne la kaaw fu ma tourné na la kaaw nga toppal ma li ngeen ramatumi série daraman daraame ngay toroxal sa jarbaat lu la ko jaral soo ma oowoon ne ma jarbaat dama xaw a banque ma ne xaaral ma woote woo ñoom bàjjen loo woo ñi ma bëgg a woo ñëpp ah tonton Mbaye yaa ngi ni ma woo ñoom tonton Mbaye ñu jox ma xaalis waaye nga toroxal ma may jooy ram tonton Mbaye ne net tuuti ci loolu ne yaa ngi ci jàmm sama pap sama ndijaay ji maa ngi nii naka affaire yi maa ngi nii ndijaay Mbaye heure boo ñëwee Dubaay fekk ma fa teral ma may ma xaalis na ma góorgóorlu sa yaay sama jarbaat yow da nga baax bilaay da ngaa baax waa kenn gënu la mani waaw yow xam nga sama doom nga dëgg la te sama xarit nga wallaay Mbaye te nit ku baax nga ko lëre la ñu yàlla boole bilaay dara changé wul nga respecté ma saa ma ñëwee Dubaay dajeek yow dëgg la su ma la gisul sax yow boo ma gisee da ngay ñëw ba ci man bilaay ma la gisee damay daw fàq ñëw si yow ànd ak man lu ma bëgg nga won ma ko di ma teral di defanteeg man lu baax dama laa ñaan yàlla dama lay ñaan rek ngir yàlla war a suuri ndax xam naa ne séq nañu ko dëgg la te yow sama nit nga ñëw nga ba Sénégal toppatoo say soxla ci jàmm dëgg la dama la ñaan boo ñibbee waatee Dubaay fokisal nga liggéey sa liggéey ngir yàlla war a suuri parce que yonent bi doo ma déggaat loolu laay def bul xuloo bul xeex bul taasante bul defante dara parce que xam nga lu xew yéen ñëpp sénégalais lañ dëgg la ñëpp sénégalais lañ tey jii lii rafetul tey àddina bépp toog di seetaan nit ñi sénégalais yi nekk fii rayante ci réseaux sociaux bi di xeex di waxante lu ñaaw di defante lu ñaaw te TikTok bi lu fi dugg dootul des dootul génn yaa ngi dégg dama laa ñaan te yàlla rek tax waaw dama laa ñaan te yàlla rek tax fukisal suba bul nekk di taal live bul déglu kenn ku naan la taalal live bul tontonte bul defante kenn ngir yàlla war a suuri dama la ko ñaan barki Cheikhu Tidiane man nekkuma nit koo xam ne neexuma xol te man sama xol dafa rafet man awma problème gis nga man barki Seydina Mouhamed man demoon ci ñoom ñëpp ne leen yéenay sama yaay balu leen du dara ci man parce que man xol boobu laa yoruma xol bu bon mais lii dafa ëpp man nag dew ma Dubaay di fa xulóowaat parce que li ma la wax Sénégal dafa neex dama ñam di dem di ñëw nekkuma Dubaay tamit ñibbi ne jóge naa Sénégal territoire Sénégal may dem Dubaay di saaga ma waxuma fa lu ñaaw waxuma fa lu bon bu téeméeri panel di tàkk guddi yi di ma laayval suba ba guddi barki Serigne Babacar si du ma ci wax xam nga mataale lu ma leen di defal ambiance leen sama joie de vivre bi ma amoon dafa gën a yokku kenn du ma ko yàqal nekk ma fi di wax waxi noo sens de bu dee loolu nga may yeddee mbaay tëddal nga nelaw léegi yow jaayal sa jaay nga continuer Inch'Allah. jaay say prix parce que kaa wax la ram sa gis nga coow baaxul de gis nga coow soo gañee da ngay am naqar suñ la gañee da ngay am naqar da ngay stressé xuloo baaxul man xulookat laa yàgg naa xuloo bilaay duma ko def soo amee ndam doo am jàmm suñu amee ndam ci sa kaw doo am jàmm parce que coow ci boppam baaxul parce que seytaane daf lay dugg man nag li ma lay ñaan kóllëre gi ñu yàlla boole tey buñ ko séqul woon tey du ma yéeg ci sa laay bi di la ñaan dama laa ñaan rek te yàlla suñu borom bi donc tax may naa la ko boo demee jaayal sa jaay li nga xam ne am na fàtte ko fàtte naa fokisal ci leneen continuer ci sa jaay toppatoo sa soxla yéen ñëpp parce que bu dul dara sax ñun ñëpp ñoo daan ànd ku ci nekk am nga bés boo xam ne jaar nga ko sa nit ci lu baax ku ci nekk mës ngaa toog bégalante sa nit tey jii yow kii ngay joteel tey jii man yàgg naa toog ci laay fam ñuy toog ñun ñëpp ñuy ambiance ñu nekk ci jàmm di mbaboor ñun ñëpp moom it mu bëgg la nga bëgg ko seytaane nag fu ne lay dugg
seytaane day fekk ndey ak doom dugg ci fekk baay ak doom dugg ci fekk jëkkër ak jabar dugg ci donc tey dama lay ñaan ak kóllëre gi ñu yàlla may parce que musuma laa ñaan te xam naa ne bu ma la ñaanee nga may ma dooma toroxal barki yonent bi may naa la dimbali ma ngir yàlla war a suuri bugguma dugg ci live bi parce que man fi mu ne maay médiateur de la république bu problème amee dañ may yéene ma mbaaye jógal ma jóg waaw boo nekkee ci jafe-jafe ki la naan bàyyil kooku moo la bëgg waaye ki lay ruux kooku bëggu la dëgg la te gis nga Rams coow day umaate coow day tëj wërsëg yaa ngi dégg donc li ma lay ñaan mooy focusal ci sa bopp boo demee nga liggéey jënd say prix jaay ko toppatoo sa soxla soo bëggee ñëwaat Sénégal nga ñëwaat Sénégal toppatoo soxla waaye bu fi nekk di wax bu fi nekk di xuloo bu fi nekk di nangam xuloo dafa metti ba pare nit ñi dañoo sonn ci rayante bi bilaay dañ cee sonn dañoo sonn ci coow ba pare ngir xaalis yàlla amul wërësuli dama la ko ñaan waaw bul déglu seytaane yeeg rambaaj yi nga xam ne ñoo fi nekk di jaxase ñoom toppuñu kenn ñoom xuloowuñu xeexuñu dañuy toog rek jënd seen connexion di commentaire ku taal live ñu dem tapatel la ku taal live ñu dem ne la nangam ñun ñi nga xam ne ñooy xuloo ñooy souffrir ñooy am lu ñu metti parce que ñooy tëdd di nelaw xuloo ba pare tëdd di nelaw di xaar ku ñu tontu duñu mën a wax duñu mën a nangam bul tëgg nii tim commentaire gii bu leen teglu dégg nga dëgg la duma ko def may naa la loolu yàlla wër ay Ramse bu ma toroxal barki yonent bi Serigne Babacar si sama wasila mbaaya yow xam nga ne man duma xale bu réew bakka rek dara maar aram loo barki yonent barki maam faa wàddu wele borom gaaya ma nijaay maa ci jawaan ah Sidi Fa Gay démb mi ci jawaan ma bëgg sëñ Babacar si muy sama wasila démb ma dem ba ca xabroom bee ñaan ko bu dee dinaa nekkaat fii di coow du ma coow parce que su ma coowee rek man lañu sénégalais yi di manqué loolu may jëppi du ma coow mais juste comme dafa am ku génn di jooy ma doon wax yooyu nekkatuma ci bu ma ñibbee xam nga lu may def déedéet toog jaay ne ci samay affaire ne ci leneen mais yow bul génn sax lu ku mën a génn ku mënti doon yow bul génn bul wax bul def dara yow toogal nga jàpp sa ñàmbur parce que li ma lay expliquer li ma lay wax mooy tey xuloo metti na waaye ëllëg juboo day am gis nga xuloo metti na buñ ci tolloo ku ne da ngay bëgg def loo xam ne nii dañ naan yaa mën yaa nànkam waaye ëllëg juboo day am tey mën nañoo dox tey ngeen dox daje diggu Dubaay wala ngeen dox daje ci Europe bi ku ne dina kottu sa morom parce que xam naa ne tey yow Dubaay tonton Mbaye dinaa ko dóor ay peel ba loos bi fett ba doo ko dóor parce que man Dubaay ay caay laa koy xëpp maire bi bis bu ñëwee Dubaay dinaa ko comme ci doq ba muy xullee ko ma ñëw kaay ma wax la doo ko dóor parce que doo ko bëgg ci sa biir xol moom it daf laa bëgg ci sa biir xol xam nga man kaay ma wax la gis nga man Ramse man diggante boo ma gis ma yëg di intervenir rek xam naa ne ñaar ñu bëggante la gis nga man ku mën a jàng ay nit laa tey su ma leeroon ni yow da nga ko amee lu bon ci sa biir xol da nga ko bañ du ma yéeg moom it su ma leeroon ni daf laa bañ du ma yéeg ci laay fa waaye dama mës a fekke seen duo ngeen daan toog di waxtaan boo nee salaamaaleykum mu yuuxu ne borom ne ma sama doom siifal bu ma siifee ma siif la ko ca côté ba ne ko moo day xadi yow ana Ibra mu ne ma Ibra daw na ca fajar ma ne ko sama nday bi lu fajar muy def lii yow it fu mu taalee live nga yéeg ngeen dugg ngeen ambiance ngeen di bëggalante ngeen nekk yéen ñaan ñëpp ay xale tolloo jamono ama ja lu ko jaral lii yaa ngi dégg dama daan yéeg siif wax ko seytaane yee mani seytaane yi ñoo bàyyiwul seytaane yi ñëpp la ñuy jaxase man mii maak yow sax bu ñu nekkoon tey jii di ambiance ñu gis ñu ànd bu neex ñu jaxase ñu xeex ñun ñaar dëkk bi ñoo bàyyiwul kenn rabu TikTok moo seytaane moo mën a jaxase waaye dama la ñaan ngir yàlla war a suuri bàyyil mu sedd ngir bàyyil mu sedd dégg nga ngir yàlla bul génnati bul def dara bul wax dara bul topp ñii naan la bañal bul topp ñii naan la taalal bul topp ñii naan la naan dégg nga bàyyi naa may naa la loolu sarax ma ko may naa la loolu sama nijaay nga may naa la loolu su ma paree dama lay woo sax may naa la maa ngi ni damay ñibbi ni bu may àgg di la woo waaw dimbali ma yàlla na la yàlla teg ci yoonu jàmm ak salaam damay pare màggal gi tonton Mbaye parce que xale yi dañoo ñëw ci màggal gi damay dem jaay di wuti lu ma am waaw demal nga jaay moo gën seytaane baaxul dañ lay tojal seytaane baaxul da cat da lay dugg sax te yaa ngi yor say périg di ko jaay làmmiñ baaxul xel baaxul seytaane yi nekk ci TikTok bii di commentaire tim commentaire gi nga xam ne ide góog ide kam ñoom bu ñu sañoon TikTok bi day tàng bu ñu sañoon TikTok bi day xar nit ñi di rayante te ñoom xuloo wuñu xeexuñu ñu ngi nii toog ne yoot toog jàkkaarloog ñun ku taal ñu nekkal la 20 000 personnes di la tapoteel ñu ngi nii toog ba pare xoolal tonton Mbaye sama xarit li ma ko jaay demal gaaw demal ca vol ba yaay waa périg moom yaa ko mën sama xarit la waaw ba bëgg dee ñëw dalal ma tonton Mbaye ndeysaan nit ku baax la ñëw barki yonent bi sama xarit na bëgg ma aéroport lay liggéeyee may mu ne maa ko jaay lii ndeysaan mu ñëw jàppal ma sama bagage yi
dama ko gis rek ndeysaan jooy mu jekk périg moom yaa ko mën macha allah gis périg bu moom rafet dem moom moom démb la ko sëtu jot li ñoo feeñu Ramz ñun ñoo ko bëggal suñu bopp ba pare. ndeysaan ñun dañ koo bëgg barki alxuraan. lay ndeysaan lay ndeysaan barki alxuraan. tey dama ñëw aéroport ñoom naan Pa Jaw damaa tiit sax lay ndeysaan waaw lii rek doy na nag lii rek doy na moo tax nga waroo xuloo waroo xeex man bu ma leen gisee ngeen di rayante sama xol bi day metti barke alxuraanu karim du ma bëgg ngeen di rayante man bu doon sama sago yéen ñëpp da ngeen di ne am jàmm parce que yéen ñëpp samay doom ngeen samay jigéen ngeen du ma xam fu ma war a féete parce que tey li gën a metti mooy nga boole ay nit bëgg leen ñuy rayante sa xol bi day metti sa xol bi day metti barke alxuraanu karim mais bàyyi naa lépp tonton Mbaye lépp jeex na jël naa lépp dama la ñaan rek dama la ñaan man yéeg naa ci laay fu rox wax naa ak moom sama nit la te moom jàpp lépp lu mu jàppoon bàyyi na ko yow it bàyyil ngeen toppatoo soxla sa nijaay nag tabaar fakal la yow xam nga ni ñun say nijaay lañ am nañ droit def la lu la neex boo ko fekkee foofu de moom ci ay tengaade laa koy ko moom banaa ko waaw ñun moom say nijaay lañ foofu moom du ma fa dugg ndax kaaw waaw déedéet dañ lay bu jugee ne day bërëngu ci gazon moom yooyu ni tonton Alaaji Fay ba muy tourné clip yow buñ lay takk guru gi France lay jóge ñooy ñëw maye la buñ la daay lay la laa yow buñ la mayewul doo sëy di buñ la mayewul doo sëy yow bu ma mayewul duma sëy mu def ma ni tonton Mbaye waxal kii dëgg sa xarit bi déedéet kaay nag Alaaji Fay ñambe seen bu jugee di bërëngu ci gazon yi lu mu see perte démb ba tey mu pertagul kaay yéenewu la dara dina perte démb sa nijaay la sa xarit la sa lépp la waaw léegi rek laa doon waxtaan ak moom sa nijaay la sa xarit la sa lépp la tey buñ lay làngal yeeway yoo gi maay ànd ak jëwalu tukulóor yeeg jaww ñu tiim la di la yéeri maayoo nañ waxante dëgg barke yonent bi de bu Abou Djiba dee ñëwee moom loolu du ci ndaa daal ndax fu mu ne dina namm naa ambiance gis nga ambiance bi fu mu ne namm na Abou Djiba dee ci ndaa daal gi waaye gis nga bu ñëwee moom ay riiti dina ko sàpp ci doq sama nijaay bu jógee noonu fan yi mu ngi jeex tàkk na xam ne ni mu def jarbaatam du yoon Abou Djiba dee du ci ndaa daal ndax namm na ndaa daal bàyyil jàmbur moom fi mu ne yow la bëgg yow it moom nga bëgg ngeen di ay xarit yàlla boole leen dama ne yow fi mu nekk nii gis nga yéen ñëpp a bëggante bañantewu leen yéenewuntewu leen lu bon iñaanantewu leen soxorantewu leen loolu gis nga aéroport bi ñëpp kii mu ngi woote beneen xam ne Pa Jaw la bëgg a gis lu ma jeeg di yebe tonton Mbaye ñëpp it wax sans yaa ngi nii di ñëw ndeysaan yàlla moo ko def ñu ngi nii di dëggiru bo yàlla moo ko def kii ma tonton Mbaye yàlla moo ko def nag tonton Mbaye loo bëgg da nga bëgg ma ñëw takkal la or rax loo ma jox dama war a jox ndàmpaay ndax sa xarit moo ma tooñ nga jox ma ndàmpaay tonton léegi nag boo bàyyee coow li bàyyi lépp man ma teral la maa ngi ñëw Dubaay may ñëw teral la diggu Dubaay ñëpp gis ko kon neex na banaa ma teral la waaye boo xuloo wala nga taal fi live di wax ba ma gis ko dinaa la mere te buñ dajee Dubaay maak yow da ngay jël élan ma jël élan laay duma ko def sama ndijaay heure boo ma fekkee Dubaay doo ma may sax diram ay dollar lay yëkkati may dama say pound na ngi nii dëkk bi neexul jox ma xaalis amul dëkk bi dafa woo barke alxuraan mi dox ko Pambaay mi dox ma ay dollar ndeysaan bilaay ndeysaan yaa ko moom yow sama waay nga yow sama doom nga yéen ñëpp samay doom ngeen man jàppale ma leen ñoom ñëpp baal naa leen non yow nit ku baax nga man duma la jay lekkuma sa 1 franc yoruma sa 1 franc li nga ma defal moo ma gënal xaalis mooy respect bi nga ma jox boo ma gisee Dubaay da ngay tëj sa bitik ñëw toog ak man ba keroog may ñibbi su ma yoree ay bagage sax nga téyel ma ko di dox ak man ma gis la nag bëgg la su ma la rombee ne la xale bu rafet bi xale bi gën a rafet ci biir Dubaay kon tey su ma toogee gis la ngay sama xarit Rox di sama doom ma bëgg ko loolu mu nekk ci sama biir xol bi Kaliphone Sall nag moom kenn waxaatewul sama diggante Kaliphone ndax nee naa man su ma toogee ci TikTok bii ba suñu joon yàlla tey Kaliphone tey bu ma Kaliphone defaloon vidéo ne ma Pa Mbaye tëjal sa TikTok ma teg sama TikTok man bu Kaliphone taaloon live ne ma Mbaye bëggatuma la gis TikTok kenn dootuma gis TikTok Kaliphone Sall tax may toog ci TikTok bii ndax sama xarit la sama nit la sama waay la kon yéen bu ngeen nekkee ñett ñoo xam ne da ngeen foor ci man ma gis leen ngeen di nar a rayante di defante. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér